aw travailleurs municipaux aussi ba léegi ñu ngi laaj salaire yi nga xam ni dañu waxoon dañ koy yokk mais ñoom gisaguñ seen wàll ba léegi. Khalifa ñoom ay fonction publique locale lañ nekk fu maire yi demandé def bras de fer ba ñu yokkal leen influencer ñi nga xam ne ñooy adjoint maire yi ñu yokkal leen seen indemnité ñoom it xëy na fa la ñuy sukkandiku ba tax ñuy bras de fer ak autorités yi pour ñu defal leen ndax ñoom li ñuy wax dañ naan la liggéey bi yëpp ñoom ñoo koy liggéey parce que loolu tamit Khalifa du neex a weddi benn côté demal ci am na maire yoo xam ne maire ba dina toog weer du jaar ci maire bi. këyit yi muy signé dañ koy fekk këram wala feneen fu muy liggéeyee di ko yóbbul pour mu signé ko léegi kooku travailleurs yi fa nekk xëy na bu ñu taxawee di laaj pour ñu yokkal leen ñoom it am na ci base yu ñuy sukkandiku mais est-ce que moment bii la ñoom ci jamono boo xam ne di nga dem certaines localités budget ba nga xam ne moo am ca mairie ba Khalifa du mënal dara commune ba bi ci desit mooy équipe municipale ba fa nekk di liggéeyal gox ba amuñu benn réalisation bu ñu liggéeyal gox bi léegi équipe boobu tey ñi nga xam ne ñoo nekk ci entourage am di ko liggéeyal di fëgg ci taabal ji dama naan est-ce que tey ñooñu Khalifa jamono bi yërëm nañ askan woo xam ne tey ñoom ñi ngi souffrir te liñ leen di fay li ñuy laaj ñi ngi koy daggee ci ndodd askan wi te askan woowu ñu koy daggee ci seen ndodd ñoom équipe bi ñuy liggéey ak beneen commune équipe ba muy liggéey defaluñ leen benn réalisation lu dul caxatee seen suuf espace bu des nga teg fa cantine wala table di laaj taxe municipale di signer ay OVP pour lan recette boo fay gagné ak yu ni demee mais xalaatoo cadre de vie santé éducation looy accompagner lu dul balaa nga ci def dara bàyyi ba contexte politique ñëw nga koy def di ko publier ak di ko médiatiser pour lan di ci gagné benn aura pour lan nit ñi am sa sympathie wala ni yow jeg nga sa population yaa ngi dimbali sa population Khalifa man d'accord naa képp kuy liggéey da nga war a fayeku képp kuy liggéey da nga war a gagné mais yow mi nga xam ne da ngay liggéey te alalu askan wi lan lay jox xoolal li ngay liggéey ndax ban résultat lay defal askan woo xam ni seen recette seen impôt seen dërëm seen ñaar dërëm yi leen di dagg di la ko fay. lan ngeen leen ci liggéeyal. donte kuy liggéey ku ne nag war ngaa fayeeku war ngaa jariñu te bëgg nga dara mais ñoom nañu xool ak équipe municipale yi ak mairie yi leen yilif. ci seeni localité maam yan résultat la ñuy def ci gox ya ñu nekk. Voilà justement administration travailleurs municipaux